أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا anta allazi allamta luqmaana alxikam faliyahab bil mustafa xayra shiyam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ja waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk Saalihu Si di leen ko defal. tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéyale dundal weeru koor. sunu dundal weeru koor nag tey ñoo ngi ko jëmee ci sunu téléphone yu ndaw yi ñu gàddu baax na de wax dëgg yàlla waaye nag bari na lool salbiyaat ak ijaabiyaat muy positif ak négatif te it daanaka lu bari ci àdduna noonu lay demee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mu'jiza yi ko sunu borom defaloon taxoon na mu xamoon lu bari ci liy ñëw gannaawam ba taxoon na junjoon na sunu jamono ji ñuy dund nii muy doxe nii nga xam ne nii neexutoon a wax ñam doon dundandool waaye ñun ñii di ko dund moom neex na noo wax bu baax a baax. an abi hurayra radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa taqumu saa xata tasara alfitan wa yaksuru alkazib wa tataqaarabu alaswaaq wa yataqaarabu zaman wa fi riwaaya wa yaksuru alharj qiila wa ma alharju qaala alqatl. abi hurayra nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo wax ne bis penc du taxaw mukk lu dul ne fitna dafa bari ci àdduna fitna ju baree bare sun téléphone yi di ci la. nee na itam ay fen day bari. am naa sama waajur woo xam ne nii de bi téléphone di doog a génn sama baay boo xam ne nii biñ ko andilee mu ne lii lan la ñu ne ko lii mooy téléphone mu ne tuddul téléphone teel a fen la tudd teel a fen. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ci teg ne marché yi dañuy taqaloo dañuy jege lool te it wax na dëgg. ndax mën ngaa jaaxaan sa lal jënd marchandise muy jar centaine de millions ci sa téléphone bu tuuti ñu andil la ko te doo jóg fi nga nekk. marché moom léegi tey nit ñi bàyyi caa dem ndax li nga bëgg lépp léegi mën nga koo jënd online noonu na it jamono yi dañuy jege wax na dëgg ndax fi toll ni mën ngaa def ak direct ka nekk fa la gën a sori ci àdduna ngeen di gisante di déggante nga xam ne dagg nañ distance ci wàllu gis ak dégg. déegu bari it kenn nattabliwu ko ba tax na ñun ji yépp ñun moom ñu ngi koy dund. boroom xam-xam yi moo tax ni ñu firee hadiis bi ci wàllu jamono ju jege mooy yi jokkale nit ñi ci wàllu wax ak ci wàllu jëflante ak yi nga xam ne nii day déplacer nit ñi déplacement bu gaaw mooy ay avion ay train ak ay oto yi demee noonu. kon xam jamono ji ñu toll gis ngeen pays yi nga xam ne nii ñoo ëpp doole ci àdduna dañuy concours sax fi toll ku gën a gaawale ab terrain nga xam ne fi toll ñu ngi toll ci 600 et quelques kilomètres à l'heure nga xam léegi tey ñu jot vitesse su avion ak internet ak téléphone yooyu yëpp bokk nañ ci li borom xam-xam yi firee hadis bi. kon téléphone xéewal la lu baax la waaye tamit am na ay négatif ndax suñu borom nee na li ma leen defal ci ay xéewal mënul leen koo takk wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha dellu waxaat ne lépp lu ngeen di jariñoo ci ay xéewal rek ci man la jógee wa ma bikum min ni'matin fa min allah. mbokk yi kon xéewal gii di téléphone naka lañ ko war a mën a jariñoo xanaa sante ko sun borom ndax moo ne la in shakartum la azidannakum dellu waxaat ne wa in tashkuru yarbahu lakum. kon nag ngir wut ci ngërëmul yàlla de mën naa nekk ci kaw ñu ciy def lu baax rek te yem ca mën naa jokkale ak mbokk mën naa sàkku xam-xam mën naa séddale ay ñaan mën naa yónnee nit xaalis wala lu koy jariñ yu bari daal yu bari yoo xam ne nii wax dëgg yàlla yu ñu amaloon njariñ la te suñ maam ya daan ci sonn lool ndax mënuñu ko woon a ñàkk te ñun ñuy toog fi ñu toog ci ay seconde daal di koy lijjanti. kon baax na waaye tamit salbiyaat yi bari na ci de waaw nañ ko wattandiku bu baax a baax a baax a baax a baax ndax lim ñuy jural ci bàkkaar ak ci àq ak ci yàqu mbokk ak ci yàq ab diggante ak ni mu doonee rambaaj moom téléphone rawatina application yi di ay WhatsApp
ay Instagram ak ay Snapchat ay Facebook ay YouTube ay yooyu yëpp nga bëgg bu nekk nga consulter ko booleeg bokk ci fukki groupe ak nangam wala fanweeri groupe ya fay wàcc yëpp nga bëgg di ko teewlu di ca commentaire débat yi am nga bëgg di participer ak yeneen ak di yónnee ay vocal ak di participer ak yooyu yëpp rek ku ko bëgg a def waxuma la sax sa diggante ak sa borom waaye baaxut sax ci sa wér-gu-yaram am na ñoo xam ne boo leen gisee seeni bët dañuy mel ni lu fulu booleeg dañuy waye di foo leen gis sax dañu mel ne bokkatuñ ci nit ñi te loolu américains yi def nañ ci benn constat boo xam ne ni am na ñoo xam ne nii dañoo dem ba nekk daanaka hors de la société nga xam ne ñoom foo leen gis ñu ngi téléphone waxatuñoo kenn jëflanteetuñoo kenn yooyu nag ndegam ñoom ñoo dem ba gis conséquences yi rawatina ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ kon nañ ci sàkk lu baax yem ca te li ci des waxtu yi ci des ñu koy sànk ci jaamu suñu borom ak fàggu tuyaaba rawatina weeru koor wi di jàng alxuraan di tudd yàlla di jàng xasiida di wax lu baax te luñ ci def lu nekk ñu teg téléphone yi fële ngir mën a wéetal suñu borom tabaraka wa taala ndax ñu ci bari boo dee liggéeyal tubaab rek da ngay fay sa téléphone ndax bëggut nga yàq liggéeyam kon nag ku toll suñu borom kuy wax ak moom yaakaar naa bëgg booleeg teg sa téléphone ñu lay envoyé message ngay tontu di partager di kii yor sab kaamil léeg-léeg nga teg ko yooyu yëpp bokkut ci war ma bokkut ci teg yi ni zikr kon nañ wattandiku bu baax a baax te gën a farloo xikma nag day tënku yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy baa lay jariñ kon wuy wi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.